ndaxte su dee dañuy xool rek problématique ku jigéen ñi à travers le Sénégal yëpp xam nañ ne jigéenu àll bi soxla nañ suuf donc jigéenu àll boo xam ne mën na liggéey am na intrant te amul suuf defe naa ne kooku économique boobu doyu ko suuf si am na importance loolu ci jigéenu àll bi jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy ay laago defe naa ne faw ñu jël tamit prendre en compte seen ay préoccupations ndaxte jigéenu laago boo xam ne xëy na am na xaalis te bëgg a liggéey aussi te fi nga xam ne bëgg na fa liggéeyee yaataluñ ko defe naa ne liggéey bi tamit dafay des wala au niveau de l'administration li may tàmm di wax toujours mooy suñu dëkkoo yi ak suñu dëkkuwaay yi bit ba defaruñu leen ba nga xam ne waaye laago mën na ci accéder donc defe naa ne jar nañu xoolaat bu baax suñu kër yi te léeg-léeg sax ñu ubbi école def ko ñetti étage wala ñeent xale yi nga xam ne dañ bëgg a jàng nekk ci béquille wala nekk ci chaise roulante ñooñu defe naa ne même soo amee xaalis sax te nar a accéder école classe ba nga xam ne da nga fa nar a nekk su fekkante yombaluñ la ko dafa naa ne du doon yomb donc capacitation économique bi am na solo wante am na ci yeneen yoo xam ne moom la àndal loo xam ne su àndul defe naa ne jigéen ñi door beeg méttit bi leen di méttital dina fi des ba léegi te man defe naa ne li am solo tamit dafa il faut que ñu fàttaliku ne violence faite aux femmes du viol bi rek ak dóor bi ndaxte jigéen yaa ngi fi nekk ci instance de décision yi ñu leen fay xatal nga fekk dem par exemple ci gouvernement boo xam ne jigéen yu bëri nekk ñu ministre te macha allah jigéen yaa ngi ci biir dëkk bi am ay compétences nga dem ci mairie yi jigéen ñi am ay compétences suñu collectivités territoriales yi jigéen ñi elles ne sont pas représentées au niveau décisionnel loolu tamit ci violence la bokk jigéen yi nga xam ne au niveau maternel de la santé maternelle nga feebar nar a faju wala nga wérul nekk jigéen bu wérul te ñu xam doom lu mu amee solo ci humanité nga dem hôpital parce que amuloo xaalis doo mën a faju te doo mën a wasin defe naa ne loolu tam ci violence yi la bokk violence yi bëri nañ ñu dem ba nga xam ne suñu mbokku jigéen yi nga xam ne ay puune lañ nga xam ne am na ay mythes yoo xam ne société bi loolu yooyu la développé par rapport ak jigéen boo xam ne puune la par exemple ñu leen di takk ndax dañu soxla seen ay karaw wala ñu leen di takk ndax dañu gëm ne ku ci takk benn defe naa ne xaalis dina dugg loolu dafa bokk ci violence yoo xam ne faw ñu dénoncer leen donc mën nañ wax ne jigéen ñi loo leen jox xaalis bi am na solo capacité leen économiquement am na solo wante itam dafa am lu mu àndal defe naa ne société sénégalaise dafa am éducation bi dafa des il faut que ñu xoolaat ko bu baax dafa am na temps yoo xam ne bu ñuy wax ne nit dafa am éducation dañ doon wax ci yar bi nit mën na bañ a jàng sax mën na bañ a am lijaasa mën na bañ a jàng alxuraan wante su dugg see si biir kër gi nga gis ci moom yar ak teggin goo xam ne da nga koy bëgg a jox sa doom donte amul dara tey jii dañu gis société sénégalaise dañ ko tabaxee neneen donc société bi si boppam lañ nar a xoolaat valeur yu nga xam ne moom lañ doon tiitaroo si suñu maam yi ci këru diine yi kër yëpp faf defe naa ne faw ñu indiwaat valeur yooyu xoolaat société bi yëpp nu mu tëddee c'est très important. suñu ay organisation partenaire dañu nekk ñaar fukki kuréel ak juróom ku ci nekk ci at bi di nga jot lu jëm ci fukki millions te fi mu nekk nii ñun suñu année fiscale mu ngi commencé depuis avril ñu ngi tey jii nii ñu ngi ci toll si suñu 3e trimestre ñu ngi jëm si suñu ñeenteelu trimestre donc su dee ku ci nekk am na à peu près ay 8 millions nga multiplier ko par 25 organisations te boobu ba léegi weer bu nekk ñu ngi leen di financer mën naa wax ne liñ leen di financer ëpp na 100 millions boole ci tamit si fi ñu toll nii gouvernement canadien daf ñu yokkal $400,000 canadiens muy 171 millions de francs CFA jëmale ko ci Covid bi ñu fas yéene ci jàppale jigéen ñi ci violence psychosociale bi jàppale jigéen ñi nga xam ne personnel de santé la nga xam ne ñoom ñoo nekkoon au front di jàppale maladie taxawu maladie ñoom tamit tax soxla nañ ñu accompagner leen de façon psychosociale ñu fond boobu tamit ñu ngi ko jagleel sensibilisation bi ndaxte fi mu nekk ni ñu ngi am 2e vague bëgg ñu yegg fi nga xam ne fa lañ yeggoon bi passé ñu ngi ciy indiwaat beneen vague de sensibilisation ba pare nag beral ci jigéen ñi loxo ci accompagnement économique bi sànq fi wax naa fi ne secteur informel dafa bëri jigéen yaa ngi ci njaay mi jigéen yaa ngi ci béy bi il faut que tamit ñu accompagner leen économiquement ak humanitaire bi
fond boobu dafa bëgg ceeb yeeg diwleen yeeg saabu yi nga xam ne ñu ngi ko fi doon joxe ñu indiwaat ko ndax am na ñoo xam ne xëy na jotuñu ci woon wala am na ñoo xam ne ba léegi soxla nañ ko donc ñun fi mu nekk nii daal ñuy sant gouvernement du Canada di remercier tamit ceci le centre d'études et de coopération internationale ndax moom lañ fi toogal di liggéey ak suñu projet bi voix et leadership des femmes au Sénégal di liggéey ci lépp lu jëm ci ak yelleefu jigéen ñi ak ndaw ñu jigéen ñi